أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ànd ak ñun ci seen xamlukaay bi ñuy wax Touba Yëgle ñu dellu siwaat am mbégte ànd ak yéen ci jitaay yu nu baaxoo amal ayug bis gu nekk tey nag ñu jëmale ko ci ñaari waxtaan yoo xam ne dafa romb mooy waxtaan bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides def na ko jëmale ko ci jullit ñi ka askan wi ak waxtaan bi nga xam ni njiitu réew mi président Macky Sall def na ko ci jamono ji muy jébbale ndimbal li nga xam ne daf ko jëmale ci askan wi. Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi te sàmm ko te wéral ko. sunu borom subhanahu wa taala objectif bi tax mu bind mbindeef yi nit ak jinne rawatina mooy ñu jaamu ko waaye sellal jaamu ga segam jaamu nag te sellal moo tax mu bind leen kon ñooñu war nañu mën a xam ki leen bind mooy kan ak lan la leen defloo waaye naka lañ koy defe ak fan lañuy nekk ba def loolu fan lañ nekk ba def loolu ak fan lañ jëm ëllëg. jaamu googu nag cëslaay li mu war a sësu ba mën a rafet mooy sellal te suñu xoolee jamono ni muy doxe àdduna bi dafa dem ba mel ni lu jaxasoo moo ne sunu borom bi mu bindee jaam ñi bindee fi nit ak jinne rawatina dafa am ñum doon yónni ci ñoom jamono ju nekk mu am ñum yónni mu wax ak ñoom ba mu egsi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndaw li mujj indi lu day ne alquran ay digleem ay tereem lim bëgg ci jaam ñi lépp nekk ca moo ne téere boobu su wàccul woon wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul su boobaa jaam ñi danañ am lay ni ko yónni woo kenn ci noonu waaye nag loolu suñ borom set na ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim fi bàyyi du ràpp du màggat du xar te inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizoon du fi jóge mukk fi mbindeef yaa ngi ci kaw suuf waaye ànd ak loolu lépp jaam ñi dem ba gëlëm àdduna bi jaxasoo am doxenu àdduna jay leen ba ñu bew bañ jàpp ni daal mu mel ni suñ boroom nekku fi mel ni yónniwut kenn mel ni joxewut ab lettre message alquranul karim mbon gu ne ñu koy dégg di reyante ci lu dul dëgg faat bakkan tuur deret ci lu dul dëgg jël alali jàmbur lekk ci lu dul dëgg waxante lu bon wax lu ñaaw def lu ñaaw dem ba ngóor jigéen suñ boroom ni pat ñu dem ba at mu ñuy wax 2020 yàlla wàccewaat balaa bi doonte doon na wàcce waaye suñ jamono noonu mu ni lu muy wàccee mu ni lu kenn gisut mu ñëw nag far sonal ñépp ñi doon yëkkati mbagg ñépp wàcce ko ña doon ngàndalu ña doon rëylu ña doon wax ne ñoom ñoo yilif àdduna ñépp nërmelu kenn xamatul kenn ku ne naan nafsi mbokk yi kon loolu dafay mel ni dellu ci sunu borom moom
mooy wax ci. kon sëriñ Muntaxa Mbàkke ki mu doon xam moom li mu yilif lan la, xam ñi mu fi wuutu ñan lan, xam li nu koy wooye lan la, waxam ju njëkk ak waxam ju mujj dara soppiku ci. bëreet rek mu daal di wax la mu wax, def na mu def, tuubal sunu borom, jéggalu ko, dellu ci moom. ak lan fagaru gi nañ ca wax ñu def ko, waxoon nañ ci ay waxtaan. kon su dellu siwaatee Dembo Njaay yeesalaat wax jooju ak nam ko waxee waat, kon sunum xel day gën a dal ci moom. mbindee fii jaam ñi war a gën a bàyyiwaat xel kilifa googu, waaye war a gën a bàyyi xel lim nu woo mooy lan. ndax bu ñu seetloo yëf yi dafa mel ni dem ba yóbbu fiti nit ñi, te loo xamul fu mu jëm, xamoo àdduna juy tukki la war a déet, bu la xañee sa diine rek kon wala iyaazu billah, loolu dañ ko war a bàyyi xel. kon ñu ngi sant yàlla bi mu amee dëgër googu ci noonu ba mën a taxaw di nu delloo ci sunu borom, di fàttali lan moo nu fi indiwoon, muy lu am solo. sëriñ Muntaxa loolu sunu diggante ak sunu borom lanu jàngalaat delloowaat ñu ca, waaye nag sunu diggante ci sunu bopp noonu mooy diggante jaam ñi. kon nattu bi su ñëwee am num ñëwee kenn liggéeyatut, ñi amul woon tus sonn lool, ñi xawoon a am tàmbali sonn, ñi amoon te dëgërun dëgg-dëgg seenub xol tojut ci def ci yoonu yàlla commencé ñoom di tiit ak rab-rabi ba sax xëy na nañ doon dunde sax mën na yoon ba wàññi ko, ndax seenub xol tojut ci joxe ci yoonu yàlla. am ci ñu doon jéem a góorgóorlu, waaye mu ñëw nag soññeewaat lu waaye man ci dimbali sa mbokk nga def ko te yàlla tax, lu am solo. te fan yi jamono yee ci ginnaaw weer yee dafa daj am ay opérateur économique yu ñëwoon ci moom, mu wax ak ñoom. bokk na ci lam waxan mu ne économie moomu ngeen di wax day bokk na ci li jaxase àdduna bi. effectivement am koom-koom, bakkan yu bari faatu na te alal la ko faat. nit ñu bari dugg nañ ci kaso, alal leen fa dugal. deret yu bari tuur nañ ko te alal lañ ko tuure. mu ni leen la leen cay jariñ mooy la ngeen cay def ci yoonu yàlla, leneen lu dul moom ca sën ba la jëm te sën ba amul njariñ. déggal loo rek. kon ku sëñ Muntaxa ku bëgg a dimbali jaam ñi mi ngi nii, te it nag lu muy wax jiitu na ca, lu muy wax ci def lu baax jiitu na ca. kon mbokk yi nañu gën a bàyyiwaat xel ci tolluwaayu jamono, waaye sun borom moo digal jaam ñi ñu dimbalante te yàlla tax. sëñ Muntaxa def na warteefam, wax na warteefam. jërëjëf. njiitu réew mi président de la république Macky Sall, yàlla na yàlla woyofal sab yan te dëgëral la. président, Covid-19 dafa feeñ ca Chine, yàlla dogal réew mi nga jiite am ñoo xam ne xam nañu, am ñoo xam ne xaw nañoo xam, am ñoo xam ne xamuñu, am ñoo xam ne xamuñu te xamuñu ni xamuñu. ñooñu nga jiite. réew mi di Sénégal nag askan wu bindoo noonu jiite leen yombul. ma nettali la foofu lu gàtt. dafa am ku ma jege koo xam ni yàlla daa dogal mu nekkan réewum Italie ay jamono. ñu fay jaay ci ay tefes
tefes géej gi police italien yi di fa ñëw di leen ramasser ay yoon. nee na ba benn bis policiers yi daal di ñëw ñuy daw ñu ne dimbali leen bu leen daw dañ leen a soxla rek kenn jàpp leen dafa dañuy waxtaan ak yéen. nee na policiers yi am ca ku jël kàddu xaj na mooy kilifa gi ni leen waaw ndax réew mi ngeen jógee am na président ñu ni ko waaw. ñu ni ko waaw moom ndax bu diglee des na ko def ñu ni tekk wala ñu ni ko waaw mu ne ñu ni ko waaw mun ko ku sonn la kon kuy sonn lay doon italien mooy wax mun ko kon day këleen jiite kuy sonn lay doon. mu ne ko danoo seetlu ni yéen ab lim bu néew ngeen bàyyi ko fu ñëw fii te daal dañoo gis ni daal fii dañ leen ko yàgg tere te nangu leen koo bàyyi kon nag réew ma ngeen jóge mu doon ay millions kon këleen jiite nu mu def ak ñooña bi maanaam loolu mbir la. kon li ma bëgg a wax foofu mooy mbir mi ba mu feeñee Chine daa am ñu ko dégg rek gëm ko xam ni lu am la lu réel la mu toxoo fa meneen réew am ñu doog a gëm ni am na mu dugg ci Sénégal am ñu doog a gëm ni am na muy dugg Sénégal am dëkk yum dugg ñuy doog a gëm ni am na am ñoo xam nag dañoo xam ko mu dal ñu doog a xam ni am na. kon président réew moomu communication ba fay dox dafa jar càmbar xam xeeti nit yii ma wax nu ñuy communiquer ak ñoom ban gaaw a xam ca jamono ji nga bëgg ñu xam loolu yeneen la leneen la. kon kàddu gi nga jëmale ci askan wi ci ndimbal yi war a dem ci ñoom am na solo yàlla na yegg ci ñoom tam jëriñ leen di ñaan yàlla rek mu gën a sàmm te jeexal yëf yi ci àdduna bi yëpp ndax bu ñu ni na ko jeexal sunu réew waaye na ko jeexal ci àdduna bi ndax fii mu ci àdduna bi kenn muccagu ci. kon mi ngi noonu li ngay joxe yàlla na yegg ci ñëpp te ñëpp jariñoo ko tan jot ci nañ ci war a jote tan bañ cee am benn gàllankoor. fi ñuy jeexale nag askan wi kon bu lii ñëwee ci yéen xañ na duñ anticiper yenn yoo xam ne egseegut mais danañ ci def ay junj mooy ni réew mi ni mu demee ci wàllu dëkkin danañ séddale ba pare ñu bari taxaw ni amuñu te buñ ko gëstoo duñu am su boobaa mën naa bañ a doon njuumteel ñan koy séddaleloo waaye sunu dëkkin ca lay doon su boobaa ñiy planifier ni ñuy séddalee nañ bàyyi xel lu mel noonu ba su amee ñu mën koo lijjanti ndax amaana ñooñe sax dem ba ñu koy gën a yittewoo dëgg-dëgg ñooñe la loolu du dal walla ñenn ci ñoom ndax réew mi ni ñuy gëstoo di xam kër yi ni ñu dëkkee kan mooy borom kër gi ñaata nit mooy borom kër gi am na ñoo xam ni saa bu ñu yeggee ci gëstu yooyu la ñuy wax day wuuteeg la am ca kër ga ndax ñàkk a miin lu demee noonu te kenn sensibiliser wu leen ci ba buñ leen laajee kër gi kuy borom ñu wax diw la ñaata nit fi nekk ñu wax la fa nekk juste ca jamono jooja loolu dafa yombut ci réew mi moo taxit buñ sukkandikoo ci xayma yu mel noonu ak natt yu mel noonu yu weesu bëgg a séddalee lu mel nii du yomb. kon loolu rek lay alerte ñu bàyyi ko xel bu baax xañ na mën naa doon dimbal di sàkku it ni ñuy communiquer ñu gën koo jekkal période bii dalul période boo xam ni ay waxante la ak i defante dafa am lu ñu toll di ko régler mu régler wu di ñaan yàlla mu génn ci askan wi gën a am compréhension ci tolluwaayu jamono ji ci li ñuy sàkku ci ñoom ñu def ko mooy li Sëriñ Muntaxa wax di kàddu yu rafet yoo xam ni moom damay wax ni moom buy wax nañ ci bàyyi xel buy wax ci ñaar
jàppal ni ñaar ñami wax ñoom la bëgg a dimbali waaye moom wax ga ak lu rafet la rek moo ko cay neex mu gëm ni loolu day doon warteefam mooy wax luy jariñ nit ñi. kon ba tax na ñi yàlla dénk ñu am nañ def loolu ak fuñ mën di nekk ci réew mi te tuub te jégglu ndax suñ borom moom tooñ mbinde fi tooñ nañ ko ndax suufam su laab sii deret yi fi tuuru bari na lool mooy gi bari na lool defante gi bari na lool. léegi nag wàcce na lu kenn gisut mu ne ci seen biir jaaxal leen kon tuub jégglu dellu ci moom jullit ñi moom kenn nuuru leen ci jiitu moom seen warteef la ñoom naka jekk. kon xam naa ci mujjantal waxtaan wi rek danañ leen bàyyi ak ñaari kàddu yooyu njiitu réew mi suñu ci jógee sëriñ Mountakha Mbacké kàddu yi mu wax des na ko diglu bu baax gën ko bàyyiwaat xel. kon di leen sant ak a jaajëfal bu baax ci seen web TV Touba Yëgle di leen bàyyi kon ngeen diglu kàddu yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. ñu naagu ndax naam ñu am na ñuy wér di génn waaye gis ngeen ne ñu ngi amaat toujours ay cas maanaam wàllaate bi mu ngi fi ba léegi moo tax dañu war a di déglu ndigal li nga xam ne waa kër docteur moom la ñu joxe te ñu moytu ndiku li ñuy wax cas communautaire nag li koy indi mooy dox boo xam ne yow sa bopp fa nga jëm xamoon la fa xew xamoon ña ngay nekkal nan la ñu fagaro ci feebar bi ba tax mën nga ko fa jëlee wàllu ko say njaboot wàllu ko say dëggandoo wàllu ko képp ku la jege te tant que loolu mu ngi fi nekk ça veut dire que xeex bi day continuer kon conditions yi dina gën a jafe liggéey gën a jafe lépp gën a jafe kon nag bu ñu mënee muñ te it maa ngi wax plage yi nañu ko arrêté parce que mënuñu di bàyyi plage yi di dox on a ministre de l'intérieur ak lépp loo xam ne bërëbu ay dajel su ko defee yàlla mën na def ci kattanam ak suñu farlu ci diir bu yem danañ mën a génn ci feebar bi waaye fii ak ñu ngi continuer di bàyyeendeku ni ñu koy waxee mbir mi day nekk fii di law rek te bu yàggee danañ obligé kon li ñu bëgguloon def ñu def ko mooy arrêter complètement circulation ndax feebar am na fu muy toll bu ma yegsee dinañ ko def amul dinañ ko def complètement kon nag balaa ñu yegg si loolu ñu fagaru bañ fa yegg si ndax bu ñu góorgóorloo rek mën nañu bañ a yegg si étape yooyu kon loolu laa bëggoon wax di sant waa réew mi yëpp di sant it kilifa diine yi ci seen i ñaan ndax ay waay gëm lañu kon danañu fagaru danañu def li ñu war a def waaye it danañu sàkku ñaan ñeel réew mi yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp journalistes yi nag war nañu wutal ay masque ndax war ngeen ko yéen itam di jëfandikoo ci fépp foo leen di liggéeyee parce que doomu jàngoro bi niñ ko waxee kenn mënu ko gis bët du. kon ñu ngi leen di bàyyee ak sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi. bokki jullit yi bokki taalibe yi. maa ngi leen di nuyu. maa ngi leen di nuyu. di leen sant. di leen sant. di leen bégee. di leen bégee. la cay dolliku nag. la cay dolliku nag. ñaari tënk-tënk rek la. ñaari tënk-tënk rek la. maa ngi digal sama bopp. maa ngi digal sama bopp. digal bépp jullit. digal bépp jullit. digal bépp taalibe. digal bépp taalibe. loolu moo di nanu góorgóorlu. loolu moo di nanu góorgóorlu. te sax ci wéetal yàlla. te sax ci wéetal yàlla. yàlla mooy def mooy dindi. yàlla mooy def mooy dindi. xam na li muy def. xam na li muy def. xam na li tax mu def. xam na li tax mu def. xam na ni mu koy defee. xam na ni mu koy defee. kon wéetal yàlla rek a nu war. kon wéetal yàlla rek a nu war. nu dolli ci nag. nu dolli ci nag. ñun ñi nga xam ne. nun ñi nga xam ne. noo booleeg sëriñ bi. nun ñi nga xam ne daf noo booleeg sëriñ bi. nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp. nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp. sëriñ bi. sëriñ bi. lu mat a fàggu ci nun. lu mat a fàggu ci nun. tey ak ëllëg. tey ak ëllëg. fàggul nanu ko. fàggul nanu ko. jiwoon na ceeg borom. te jiwoon na ceeg boromam. sëriñ bi. sëriñ bi. lu nu mat a ñaanal. lu nu mat a ñaanal. tey ak ëllëg. tey ak ëllëg.
sëñ bi ñaanal nañu ko. sëñ bi ñaanal nañu ko. borom nangul na. te borom nangul na ko. kon nag. li war. nan sax ci wéetal yàlla. sax ci jaamu yàlla. sax ci sant yàlla. sax ci sant yàlla. sax dàkk ci loolu. sax dàkk ci loolu. li ci des nag. Cheikh Mouhamad Bachir mii. Cheikh Mouhamad Bachir mii. Cheikh Abdoul Qadir. moom Cheikh Abdoul Qadir. moo eggale wax ji. mooy eggale wax ji. jox naa ko ndigal. mu wax ak yéen. ci googu wàll. ngir topp waxtaan wi ba mu jeex jàpp leen seen chaîne bi di Touba Yegle abonné ko partagé ko jërë ngeen jëf.